mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. yaa jumlatan qad sallasu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu yaa jumlatan qad sallasu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu akhrajtumuni naatiqina bi annani abdul ilahi wa innani la mujahidu wa dhanantum anna al madafi'a indana wal kullu minhum dhu khilan wa yuhasidu wa maqalukum haqqun fa inni abduhu wa khadimu abdillahi wa huwal hamidu wa maqaalukum inni ujahidu saadiqun inni liwajhi llahi jalla ujahidu inni ujahidu bil ulumi wa bittuqa abdan khadiman wal muhayminu shahidu inni lahu abdun ñu ngi leen di ziar bu baax di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax di leen sant bu baax di yéen ma jiital leen ci sant gi yéen ñi nga xam ne ni yéen a déplacé wu seeni matériel ak yëpp ñëw dimbali ñu si safar gi jàppale ñu si yéen laay commencé ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm yéen sunu info. bu loolu passé tamit ñuy santaat Serigne Touba bu baax a baax moom mi nga xam ne ni moo tax ñu daje fii ñunu ñëpp waaw ñu ngi koy santaat bu baax a baax parce que lu ñu am rek Serigne Touba la kon bu fekkee ne dañoo nekk ay gone. dara ñuruñu lu liggéeyal Serigne Touba loolu nañ ko sante Serigne Touba parce que liggéeyal Serigne Touba yombul Serigne Touba mooy tànn ñi koy liggéeyal kon ñun nañ jàpp ne ay tànnee fi Serigne Touba lañ tey lii ñu nekk buñ ko caaxaanee lii ñu nekk buñ ci daw dara waaw buñ ci yokkat buñ ci def dara parce que Serigne bi moom commencé rek parce que safar gi ku jàppoon ne dina mel nii amut muy man muy sama morom muy keneen ak keneen kon liggéeyal Serigne bi da ngay commencé rek mais Serigne bi mooy àggale. sëriñ bi commencé rek la wax yow boo commencé sëriñ bi mooy àggale kon lii ñu nekk mooy dëgg lii ñu nekk mooy fulla lii ñu nekk mooy fayda nañ ko jàpp bu baax fonk ko bu baax a baax lépp luñ def lu dul lii rek defuñu lu ñu war parce que gone Touba moom wërta puugare woo ay dem suwaa rek wërta puugare woo ay dem ay tànn bi rek wërta puugare woo dara gone Touba li mu war a puugare woo mooy liggéeyal sëriñ Touba te jàpp naa ne lii ñu nekk liggéeyal sëriñ Touba féete wu ko kaw parce que moo ne kaay leen sant le ma yàlla te kaay leen sant le ma yàlla googu noonu ñuy wax loolu la ñuy waaj kon lii ñu nekk du lu bon kon nañ ko fonk bu baax a baax ñi ngi sant tamit waa santar bi ñëpp ak waa gaar bu ndaw bi ñëpp ñi ngi leen di sant ñi fi def seenu ñaq ak ñu ko fi defut parce que àdduna moom ñii dañuy mën a def ñii duñ mën a def ñii am ñii duñ am loolu yàlla moo bindee noonu àdduna am kon képp koo xam ne def nga ci sa ñaq ñi ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm di ñaan ci barkeb Serigne Saliou Mbacké liñ def ren bu déwénee ñu def lu ko fa wax ama jërëjëf ci question boobu noonu loolu boo ma ci laajee dinaa ci sawar a tontu lool parce que centre bi safar gi ci njëkk a def man ca ña ko jiite woon ca laa bokkoon parce que man li may wax rek man liggéeyal sëriñ bi fu ma ko fekkee damay bokk lu bon nag fu ma ko fekkee sama yoon nekku ci safar gi nag li tax ñu sos ko dañoo toog ba benn jour ñu am suñu xalaatu bopp ne centre yëpp dañuy fa ñuy liggéeyee di fa xëy di fa gont dañ fay safar loolu ñu toog waxtaan am suñu idée bu rafet ne dañuy safar chaque kii bu weer wi di waajee ñëw lañuy jàpp suñu jour def réunion di laaj suñu fukk ak suñu juróom di ko dajale ba mat liñ bëgg ñu jàpp suñu suuru safar ñu def ko bi mooy ñeenti at ñu koy def yaakaar naa suma juumut waaw tey amul dara luñ ci lëccu heure bu ñu ñëwee safar gi mosul am ay ndékki ren dañoo defar ay ndékki kon loolu teg nañ benn pas ba ñu doog a commencé ay ñetti mbana lañ daan taal tey ñu taal ay ñeenti mbana wala ay juróomi mbana loolu sant yàlla la kon ñun li nga gis li fi ñu teg suñu tànk man jàpp naa ne foofu la kon bu ñu kenn def loo xam ne nii luy wàññi suñu pësteef la wala nañu def chaque jour luy yokk suñu pësteef rek
maa ngi tuub bu baax nag si kaddu yi wax dëgg yàlla amaa bëgg loolu damaa kontaan parce que man bu ma gisee waa centre bi jàppoo nekk benn man sama xol day sedd parce que ay nit bu ñu nekkee bokk fenn fu ñuy sàkkoo luñ bëgg dañoo war a nekk benn dañoo war a jàppante ku ci di social képp koo xam ne nii dara metti na sa morom mu metti la képp koo xam ne nii yow am nga bànneex nga ànd ak moom bànneex loolu mooy ab ànd te it waa centre bi loolu lañ àndee ñoom ñëpp kaf agré laa leen xamee man centre bi amul place bu ma fi rus a dugg wala bu ma fi bañ a dugg ñëpp laa amal jàmm ñëpp laa amal salaam ni ma ko amee tamit noonu la ko ñëpp amee ak ñooñu kon loolu lu am solo la kon nañ jàpp fi ñu teg suñu tànk foofu la nañ ci continuer bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. kii ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di santaat yàlla bu baax di wax ni jërëjëf Serigne Touba di santaat sunu borom bi ñu mayee ñu fekk waat bis bi nga xamante ni chaque année dañ koy taxawal ci nii anam bi nga xamante ni moom lañ koy taxawalee te lu ci ëpp maam Thierno Diagne wax na ko muy safar goo xamante ni dañ koo baaxoo di def ñun waa centre bi te dara taxul ñu koy def lu dul bëgg gu ñu bëgg Serigne Touba ak bëgg koo liggéeyal te jàpp ni mën nañ koo jaaree fii ci suñu bërëbu liggéeyukaay ndax fii la sunu ñàq di rotee la ñuy yóbbu suñu kër fii lañ ko amee fii lañ koy amee kon tey fii la ñuy liggéeyalee Serigne Touba kon li may wax mooy ñu gën a góorgóorluwaat te xam ne ay tuut tànk lañ sunu borom mënoon nañoo xiir ci ñuy dem Mbàkke di dem soirée wala ñuy def leneen waaye sunu borom dañoo xiir ci liggéeyal Serigne Touba sunu ñàq mu néew ñu bari ñu def ko ci liggéeyu Serigne Touba ndax tey fii képp koo xamante ni taxaw nga fi gis nga fi liggéey boo xamante ne xam nga ni lii du liggéeyub gone te loolu Pastef moo ko waral ak wane ni ñun ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi parce que ñoo bokk fu ñuy xëyee ñoo bokk fu ñuy gontoo kon tey ñun luñ deful ci bis bii rek dañ koo amul te ñaan nañ yàlla comme ni ko maam Thierno waxee looy def juróomi at te at mu ñëw daax kon xam nga ni loolu mbiri suñu borom mi ngi ci kon nañ gën a góorgóorluwaat ci safar gi te xam ni lépp liñ fiy def lu nekk rek suñu borom lañ koy defal ak maanaam ñaan yi nga xamante ni dañ koy ñaan fii ndax bi nu xëyee def nañ fi ay wàcce kaamil togg nañ ay bernde togg nañ ay ndékki togg ay añ wàcce ko joxe ko ci suuf wàcce kaamil ñaan jàmm ci réew mi ñaanal sunu way dawlu yi nga xam ne ñoo fi jiitu ak sunu mbokkum taalibe mi nga xamante ni moo ak ñun ñoo daan ànd liggéey bi te sunu borom jiital ko nga xamante ni dug yaafusam la ko sunu borom jiitale ñu nit du sunu ko am fulla la fi sunu borom bàyyee yàgg danañ ko fekk ji te ñaan nañ yàlla mu yeex képp koo xamante ni fekk ji nga ko ay ñaan di la fekk fa nga tëdd loolu rek war na mën a tax ñu góorgóorluwaat ci safar gi gën koo jàpp luñ ci def ren bu déwee ni ñu fas yéene cee def fukk ndax li may wax rek kaamil bi ñuy wàcce fii nii ñu koy xeeb mu néew mu bari xamuñu lan la ñuy fànqal kon nañ ci gën a góorgóorluwaat te xam ne li ñu nekk du ay caaxaan du ay fo ndax bu doon ay fo la dañuy dajaloo nga gis góor ñi jigéen ñi taxaloo duñ wàcce kaamil duñ jàng xasida waaye loolu lépp fekkuñu ci dañ koy def ngir jëmmi Sëñ Tuubaa kon ñu gën a góorgóorluwaat ci bis bi gën cee jàppaat di sant ñi nga xamante ni ñoo ci tàbbal seenu ñàq ndax mbooleem li wër gaar bu ndaw rek mën naa ne la kenn ku si nekk saw ñàq dugg na ci mbooleem ñu ni wër ku si nekk saw ñàq dugg na ci mbooleem ku nekk yu liggéey ci centre bi noonu ba ci site internet yi li nga xamante ni mooy seen doole ak seen man-man lépp def nañ ko ci kon ñu ngi leen di santaat bu baax a baax di wàcce foofu sunu kàddu di wax yéen site internet bi tamit yéen ñu ngi leen di santaat bu baax di leen gërëm ndax depuis bi ñu jàppee safar gi ba léegi heure bu ñu jógee ngeen jóg bu ñu taxawee ngeen taxaw te loolu maanaam seenu pësteef la kon ñu ngi leen di santaat bu baax. maaleykum maa ngi leen di nuyu di leen siyaare lu bari waaw di leen ñaanal ñu yàgg koo fekke at yu bare safar gi moom neex na torop ku teew nañ maam góor sa taxawaay ñun ñëpp kontaan nañ waaw ñi ngi ñaan rek yàlla nañ ko yàgg di def tamay soñu sama mbokki jigéen ñi waa ñi gën a góorgóorlu waa jàppoo doon benn ndax lii lu neex la ñëpp kontaan nañ lii bu déwénee moom ñi mu gën a romb fii waaw ak suñ ci càmm ñi fi nekk yëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal tamit seen taxawaay ñu yàgg fi lool te ànd ko wér suñ borom bi defal ñu jàmm ak tawféex ñu yàgg koo feete yàgg koo fekke at yu bari kenn bañ a manqué ñi gën a takku rek gën a góorgóorlu gën a booloo waaw nga xam ne bu ñëwatee du am benn def ñun ñëpp ay booloo doon benn comme ni ñu ko defee nii ñëpp kontaan mu neex bay bëgg a dee ñëpp ñu àndandoo nekk benn waaw safar gi macha allah dara manqué wul neex na kontaan nañ trop ci ñëpp xanaa di boole suñuy fukk ak suñuy juróom rek di góorgóorlu waa am ñu ñu jàppale lool nag taxawuñu ku ci mel ne maam góor da ci jàpp bu baax a baax
taxawaayam rafet na ci trop ndax bu lu mel ne ay bool ak palaat ak cin yeeg yëpp moo ñu ci taxawu moo koy jël indil ñu ko waaw wax dëgg yàlla kontaan nañ maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. safar gi nag neex na lool waaw mën a ceeb biñ togg moom neex na lool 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 safar gi nag neex na lool waaw. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.